képp koo xam ne yaa ngi seetaan sunu chaîne bi di Touba Xassida TV ñu ngi lay ñaan nga abonné tey bés cloche notification bi ndax lépp luñ dugal rek nga bokk ci ñi ko njëkk a jot. may ko mu ñëw nii may sëñ bi moom man na ko bàyyi ko alaaj doo jox ñu teel ma ne ko sëñ bi kii bi dafa laxasu fii dafa laxasu fii xaw la ñëw damay wàcc ak bal la damay wàcc sëñ ñu déglu rek nañ dégloo day tontu kàddoom ki ñu tontu kàddoom ngi nii bon añee ba noppi ñu sëñ léegi dañu teg ko suuf boole wax nangu ma di ba jéem a dem ñu am benn boo xam mooy mën naa ne waa teel ba léegi waaw pardon wàcce dañuy dem suñu far non mi ngi ñëw may leen ma ñëw may leen ma ñëw seen baag seen gars yi yëpp ñoo jàng kattan xam naa lépp alaaj ñoo ko yàq galas may ko may leen ko mu toog nii may leen ko mu toog noonu wàccal may ko toog may la ko taxaw mën na fee toog mor may ko ma ne nañu toog may sëñ bi toogal fi baax mbooloo mi na ñëpp toog ñu may sëriñ bi waxtaan wi jeex na ba noppi te waxtu waa ngi jot te ku ne xam ne waa kër sëriñ Tuubaa ak waxtu na ñëpp déglu mënu ma ko ñàkk
bi mën ma ko ñàkk bismillah kan moo ciy wax bismillahi rahmani rahim bismillahi rahmani rahim assalaamu aleykum wa rahmatullah mbokku Afrique mbokku Sénégal mbokki jullit yi maa ngi leen di jottali kàddu yoo xam ne ki sëriñ bi jox kàddoom foo ko dégg muy wax jërul laaj muy sëriñ Abdul Fattah moo ma ni naa ko jottali kàddu yii ko sëriñ bi di jottali loo sëriñ bi sañ ko ci moom moom itam mu sañ ko ci ñun ñi kenn ku ci nekk ci noonu dañu koy tënk rek ci ñetti tomb yu gàtt kàddu gu jëkk gi sëriñ Abdul Fattah mi ngi ko jëmale ci sëriñ bi di sëriñ Abi Baraka wuutu ci njaboot gi yépp di seereeloo adduna bi yépp ne li sëriñ Fallu jaboote ñu ngi gën a fab seeni laxasaay ak yañ am ca yu nit di takkoo ba mën a liggéey yépp takk ko jox ko sëriñ bi di ko déglu ci lépp fa mu joxoñ rek fala dellu di ko ñaanal nag mu yàgg fi te wér nee na firnde jëm cay joxe li ko tàmbalee ci ñi gën a doon at yu néew ba ci jëmmam ji kenn ku ci nekk la sa moroom ŋàbb yéene nga ko te kenn ku ci nekk it nee na boo négoon ba ñu ne baasin yàlla dara doxatut ñu fëgg la ne la lii diw moo la ko jox kay ñëw kay ngay xalaat ba xam moom bo fa la jógee ndéet waaye bu la wóoree ne fa la jógee doo taalub làmp nee na mi ngi koy seril àdduna bépp di ñaanal sëñ Abo nag mu gën fa yàgg te gën a wér ndax ni mu àndeek ñoom daf leen a bàyyee mbooleem liñ yor ñoom ñëpp te lu mu am dana leen ca geesu yàlla na fi yàgg te wér kàddug ñaareel gi sëriñ bi nee na mi ngi sant ñëpp di sant waa fépp cant gi nag mi ngi ci jiital a Cheikh Mouhamadul Muntaqa mi nga xam ne bokk na ci ñi ko gën a jàppandal bés bi ndax na mu ko waxe woon ca at yële ci ginnaaw loolu lay baamuwaat muy ba mu koy dem di ko waxi la yëgalu ko woon daf ko doon laaj ndigal at mam fi waxee ne bu màggal am baat topp ca ba fi mu toll nii foofu lañ nekk ñu ngi koy sant bu baax a baax di ko ñaanal moom itam yan bi fu mu ko bëgg a yóbbu mu yóbbu ko fa te saa bu geesoo gis leen ci ginnaawam kàddug ñaareel gi sëriñ bi nee na la a Cheikh Mouhamadul Fadal daan digle rek lay digle ci képp koo xam ne sa bunt ci moom la jaare mooy que Cheikh Mouhamadul Fadal la jaar ak keneen ku soxla rek te jël ku soxla rek mën naa jël Sëriñ Fallu dafa mës a bind waa xaay ab bataaxal boo xam ne ku ñuy wax Muhammad Ba moom la ko joxoon mu war leen ko yët daf ca bind ne mbooleem muriti xaay ak fépp fu murit nekk te dégg jotti li ki yore bataaxal bii gannaaw bu mu dénkee boppam mi ngi dénk ñëpp ñu fab suñuy tànk teg ko ci taqwallah mbind maa ngi nii ma yore taqwallah rek mooy wéyee ndigali suñu borom bàyyi ay tereem benn ñaareel ba la koy firndeel mooy julli yi juróom fu mu fi fekk nit ak lu mën di def nag ko fa ne yal bandi ndax yàlla moo woote te woote boobee nee na aw sant nekku ca aw tur nekku ca hayya ala salaati hayya ala falaa lañuy wax
ñetteel ba mooy lu sa yoon nekkul nga maandu ca moo xam wax la wala jëf la te kenn ku ci nekkit ne yéene moroomam lim yéene boppam te ñi nga xam ne it ñoom la yàlla teg nosub àdduna ci seeni yoxo it jaarale ko ci nit ñi it lépp lu ñu leen woo te fekk seen diine ba ñu ko it nañ ca jëflanteeg ñoom rawati nag loo xam ne diine moo cay kiilu ëllëg ak sibir mi ngi ko tëjee ci atiiwu llaah wa atiiwu rasuula wa ulil amri minkum ñaanal ñépp jàmm nag na ko sëñ bu mag bi firee woon mooy sax ci ndigal yi rek ba nit koy jàmmanteeg moom jàppe ko nit kese da ko ne sëñ bi na nga def mu ne ko maa ngi ci lu sama yoon nekkut ma maandu ca mu ne ko ana sa waa kër mu ne ko sama waa kër da jotewoo ak ñoom dara ba dee leen laaj xanaa bu doon nit wala mu yor xel muy nàcc day noppi dellu ne ko na nga def nag mbaa yaa ngi ci jàmm mu ne ko ndax xam nga jàmm ni ci jàmm lu mu ne ko danaa ko xam de mu ne ko mooy sax ci ndigali suñu borom yi bàyyi ay tereem ku ko def yaa ngi ci jàmm ne ko moo ne Cerno de nuyu na la mu ne ko moom ci boppam moo la ko waxa mu ne dama jóge Kajoor rekk de nañ ma jégal kàddu gi nag fenn la wax nam ko waxee laa koy waxee mu ne fenn da ngeen ko woyofal lool tam diis kon boog sëñ baa ngi dénk ñi nga xam ne ñoom jox nañ ko sañ-sañ ci seen bopp mu di leen dénk kàddu yi suñ fan yooyu mu doon dénkaane kàddu gu mujj gi ñu ngi jëm ci ñi nga xam ne ñoom la fi kilifa réew mi yabal sëriñ bi nee na di ko jaar la ci suñ Mourou Moustapha mii ni ko suñ Ablaye Mbaye Peex waxee mu jottalil ko mbooleem ko ci war a jot ndax wax nañu ne premier ministre ñëwoon na fi boppam premier ministre nag foo ko séen bul laaj président de la république yëg na ko te ànd na ca kon mi ngi koy sant ci jéego yooyu mu fi def si woon ndax xam na ne jamono xat na lool kon nag ku bàyyi ay yiteem ñëwal la loolu lam ciy jëfandikoo mooy la Sëñ Tuubaa waxoon ba mu jàppalee nit ku ko diisoon ci ngoro gu të mën na ub bopp mu ñëw diis ko sëriñ bi ne ko lu koy yéwénal mu wax ko ba mu demee ba mu yéwén mu dellu si di sant si ne ko sant nañ bu baax Mbàkke mu duggaat ci biir jox ko lu toll ne la mu ko joxoon mu ne santaat nañ mu jógaat ku ñuy wax sëñ Masamba Mbàkke ñëpp ñu bari xam na ko ne ko jugal dem li féeg yaa ngi koy wax du la baax sëriñ bi ñëw ne anam mu ñu ne ko dafa mel daa jóg de sëñ Masamba ne maa ko yabal mu ne waaw aha kay gàtt xel de mi ngi tàmbale yam ci lu la waay defal nga ne dama ko yeyoo waaye lu la waay defal da ngaa war a sant kon sëriñ bi mi ngi sant bu baax di ko jaarale ci seeni jëmm ba muy àgg ci rasu dawla muy sëriñ Basiiru Joomaay Jaaxar Fay yéen ñi ñëwit cant googu mu koy sant ak ñaan nga ba mu koy ñaanal di leen ko ñaanal du yàq dara ci seen ñaan ak bopp yéen ñi dox seeni jéego ci seeni digal ba agsi fii ngeen agsi dellu di leen sant it ci jàppale gi nga xam ne jàppale ngeen ko Kazu Rajab ba lam mënutoon a defal boppam ngeen defal ko ku ne xam na ne Kazu Rajab sëriñ bi ñaanu ca lu ñuy lekk wala lu ñuy naan ak lu ñuy sol waaye lam cay laaj te mënulu ko boppam mooy ku wéri di ñu fajal ko taxawul ko ba nga xam ne ñii taxaw di ay takk der ku leen séen da nga am looy bàyyi xel ca fa ngay jëm loolu moom mënu koo am kon ginnaaw yéen a ko am waa réew mi jox leen ko muy xew ke Sëñ Fallu nee na mi ngi leen ciy sant bu baax cantu gu amutub ab te it di leen ciy dellu di ñaanalit yan bii nga xam ne waa Sénégal ñoo leen ko yan ngeen yenni ko ci jàmm te mu ànd ak la mu war a ànd lépp ba fu ñu ko yenni ko rek nañ ko yenni ko ci seeni loxo sant yàlla néewuma nag na gaaw a jeex bu ma kenn yóbbu na daa wax mu gaaw a jeex waaye loo gis nit yenn ko dana ko yenni ko lam leen cay dénk daal mooy ngeen baal xel bu baax a baax ñi nga xam ne ñoo leen ko jox muy waa réew mi ñooy ak njabootam ndax Sëñ Fallu moo waxoon ne moom mooy Sénégal
Sénégal nag junjoon nañ fi ci at ne yi koy mandargaal ci suñ jamono guy ci la bokk. guy ku am njariñ la ku am njariñ la ndax bu nawetee baykat dana am fu mu toog jël ca xobam ya def ko laalo naan ca suuxam ga ëcc cëggam la def ko ay buum di ko roote ci teen yi te it guy moom kenn yëbu ko la Sëriñ Tuubaa waxoon moo ko dal Sëriñ Tuubaa dénk na ñaari mag na laaj dénk leen dane kenn ne ko ci loo ne mu ne ko ci la ma déggaloon ci laa nekk mu ne ka ca des mu ne ko maa ngi déglu ndigal mu ne ko maa ngi leen di digal yi ñëpp ngeen fexe ba sax ci jub xanaa xamu leen ne ku jub kenn du ko yàpp daan leen gone yi da ngeen dégg gone yi wàcc leen garab gu nekk ba mu des gone yi wàcc leen ron gi daan na ron moom mag sax yëbu ko sakkantuma gone kon boog Sénégal mooy njabootu Sëñ Fallu képp kuñ ko teg ci sa loxo it ñu ngi la ñaanal yàlla am nga yan bu diis ndax buñ ne Sénégal du nit ñi daal garab yeeg xorondoom yeeg mellantaan yeeg ñépp ñoom leen koy laaj ëllëg kon nag sëriñ bi ne nañ ko geesul njabootam gi bu baax njaboot gi nag ñëpp njabootu suñu borom lañ waaye yàlla yamalewu leen nahnu qasamna baynahum ma'ishatahum fil hayati dunya wa rafa'na ba'dahum fawqa ba'din darajat kenn ku ci nekk nañu ko fekk fa mu toll jëflante fa ak moom ci njëkk ak teraanga ak yërmande am réew nag dana ànd ak doole ji koy màndargaal nit ñi di ko ragale waaye nee na rikk doole jooju buñ ko xeex ak kenn nañ ko yërëme nit ñi nañ leen ko dimbalee mi ngi dellu di leen ñaanal yàlla na ngeen ci am ndam la ko tàmbalee fa mu tàmbalee ba fa mu yam kàddu yooyu la suñ bu waxoon ne mi ngi leen koy ñaanal ñaari kàddu naar rek la bëgg ñu may ko suñ bi nee naa ko jot leen suñ sa ñoom seen mbokki naar yi suñ mbokki si ama badawi yi tijaaha a'daa as-silk ad-diplomasi al-mu'tamadin wal-muhtaramin fa shaykhu yusdi li hadratikum ajmala wa a'tara wa asma at-tahani wa at-tashkurat ala husn qiyamikum bil-hudur li ihya alladhi yukhallid ذكرى ميلاد شيخنا ووالدنا الموخر حاج محمود الفاضل هذه الخطوة فإن دلت على شيء فإنما تدل على أن الروح الأفريقية والإيمانية التي تربطنا ما زال على مساره الصحيح والسلام عليكم ورحمة الله ودمتم بخير. jërëjëf sëriñ bi kon waaye nekk rek na tàllal sëriñ bi ñaan waaye ñu ngi sant na turandoo sëriñ Fallu ci seen dab yu baax yu tedd yi ñu def ngir terale ko gan yi ak di seen Njaga Nduur bu TFM ñu ngi koy sant ndax wax dëgg yàlla gis nañ ñu ngi taxawoo ci sono bii ñu ngi sant Xalifa Ababacar Sarr ñu ngi koy sant ñu ngi sant ñëpp daal baywul kenn di ñaan rek yàlla ñuy teewaat ko ne kon déwén ci barkeb sëñ Fallu. képp koo xam ne yaa ngi seetaan sunu chaîne bi di Touba Xassida TV ñu ngi lay ñaan nga abonné tey bés cloche notification bi ndax lépp luñ dugal rek nga bokk ci ñi ko njëkk a jot.